ولما قيل للتلمساني القرآن يخالف فصوصكم قال القرآن كله شرك وإنما التوحيد في كلامنا فقيل له فإذا كان الوجود واحدا شكرا أيوة. فقيل له فإذا كان الوجود واحدا فلما كانت الزوجة حلالا والأخت حراما فقال الكل عندنا حلال ولكن هؤلاء المحجوبون قالوا حرام فقلنا حرام عليكم لي غيس nga min ko jëlé ci al furqan bayna al awliya bu ibnu taymiya lolu du masdar soufi jëlé ko ci majmu' al fatawa lolu du masdar soufi jëlé ko ci bughyatul murtad bu ibnu taymiya lolu du masdar soufi kon wax ji mom jëlé wu ko ci ben masdar soufi mu tek li nak mu ne kon nak fa haula innazi isan ñi idan laysa indahum ma yusamma bil haram lu tuddu haram amul ci ñom falal ukhtu tahrumu ala akhiha neena sœur bi aramul ci frère am wala al ummu ala al ibni dom ju góor ji yaay ji aramuko fi dini haula ci diine ñi denga kullu dhalika binaan ala aqidatin fasidatin lam ya'taqiduhu al yahud wan nasara fi mom dama fi wax rek oustaz Cheikh Tidiane Gaye bimu fi exé dafa bind hakaza ndax lam ya'taqiduhu al yahud jim wax ndax dafa waroon wax lam ta'taqidha ma sha Allah waaw ndax dafa aqidatin fasidatin lam ya'taqidhu samir bi delu ci aqida bi ba notu mu góoral ko mais loolu sax man garaawul man lim wax ci tasawuf loolay sama problème mais lee moom naxu la wahiya anna al wujuda wahid Mansour Samb lii ku ko wax sa téere ko li wacin da alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah waaw déglu leen may leen ko xalifa maa ngi lay gërëm amul kenn koo xam ni dana bind tekki marché bi ba pare bëgg am sañ-sañ ni kenn du ci wax al xur maa lam yatakallam